Habib yow sama frère waxoon nga di ma nettali histoire Karbala yaa ma ko digoon nga ne alxames di ma ko nettali donc maa ngi lay xaar pour nga nettali ma histoire Karbala jaar-jaaru Seydina Ousseyni bëgg naa ko xam. waaw yow sama sœur sama rakk bu jigéen sama xarit man maa la digoon histoire Karbala wax nga dëgg man maa la waxoon dinaa la ko nettali te tey sax jàpp ni na ci man ngir ma nettali la ko ndax tey jàngiwuma defuma dara te fi may waxee yow nii maa ngi tiim téere bi nga xam ne mooy téere bi jàngale histoire Karbala. waaw loolu moom dinaa ci kontaan lool ndax histoire Karbala dafa nekk histoire bu ma neex soo ma ko nettalee loolu dina ma neex trop. yow sama rakk histoire Karbala nag dafa wute ak yeneen histoire yi ndax histoire Karbala nekkul diggante jullit ak yéefar waaye diggante jullit la ak moroomu jullitam maanaam xeex la bu doxoon ci diggante ay jullit guerre la boo xam ne fitna la woon bu jugoon ci biir lislaam ngir lenn ci ay jullit mu nekk histoire bu am solo boo xam ne mat nañ cee jàngale lu bari ñoom ñu doon xeex ñoom ñëpp ay jullit lañ ku nekk ci ñoom dafay wuyoo ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah nga xam ne ñoom ñëpp ñoo bokk benn bëgg-bëgg mooy nekk jullit xaqan dee ci diinay lislaam kon histoire la boo xam ne ci diggante ay jullit la dox waaye tamit yow sama sœur histoire bi moo ngi dox ci diggante ay mbokk maanaam ñoo xam ne ñoo bokk ci wàllu deret histoire bi nag dafa doxoon ci diggante Seydina Ousseyni alayhi salaam Seydina Ousseyni di doomu Seydina Aliyu ibnu Abi Talib waaye ba tey di doomu soxna Fatimatu Zahra di doomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax moom Seydina Ousseyni sët la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ak mbokkam Seydina Hasan ñoom ñaar ñuy ay frère doxoon ci digganteem ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Yasid di doomu Muawiya di doomu Abu Sufyaan ñoom ñëpp nag ay mbokk lañ ci wàllu deret ndax ñoo bokk maam. Ousseyni nag moom ak mbokkam Hasan seen maam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf leen bëggoon lool bëgg gi mu leen bëggoon fasoon na lool ci kanamu saaba yi ndax imaam Ahmed nettali na ne Abu Hurayra moo leen ko nettali ne benn bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon ñëw ci ñoom mais bi muy ñëw ci moom moo ngi fab ñoom ñaar Ousseyni ak Hasan kii moo ngi ko fabee ci mbagg ndeyjooram kii mu fabee ko ci mbagg càmmoñam ñoom ñaar nag léeg-léeg day fóon kii léeg-léeg mu xëcc kii fóon ko fekk ñoo ngi nekk ay xale noonu la ko Seydina Muhammad def ba keraa muy agsi ci ñi nga xam ne ñooy saaba yi ci noonu am ko ko laaj ne ko ñaar ñi dafa mel ni da nga leen bëgg lool sa sët yi dafa mel ni da nga leen bëgg lool Seydina Muhammad ne ko waaw dama leen bëgg te itam képp koo xam ne bëgg nga leen yàlla mën nga bëgg képp koo xam ne itam bañ nga leen mën nga bañ ci noonu la ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxee ñoom ñaar itam ñu nekkoon ay sët yoo xam ne ay sët yu baax lañ woon ay sët yu jub lañ woon ñu tegu woon ci siraatal mustaqim copier seen maam Seydina Muhammad ci ay jikko yu rafet te it seen papa Seydina Aliyu nettali na ne ñoom ñaar ku ci nekk ci ñoom ñaar am na loo xam ne niru na ko seen maam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom Hasan ak Ousseyni ku ci nekk ci ñoom ñaar am na loo xam ne niru na ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ay cër ak ci ay jëfin ba tey nettali nañ ni ñoom ñaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mus nay julli bi muy julli ku nekk ci ñoom ñaar di ñëw di yéeg ci kawam ba mujj gi yonent bi day julli ci biir sujjóot bi day teggi kii teg ko ci suuf bu sigee jëlaat keneen ki teggi waat ko ci kawam teg ko ci suuf mu mel ni ñoom dañoo taxawoon ak seen maam lool. waaw jërëjëf yow sama frère léegi wax ma kan mooy Yasid ak lan moo ko jotale woon ak ki nga xam ne mooy Seydina Ousseyni ba xeex dox seen diggante ba mu ray ko loolu tam bëgg naa nga leeral ma ko. Yasid nag moom moo ngi nekkoon kilifa jullit yi ci jamono bi nga xamee ne ci lañ rayoon Seydina Ousseyni alayhi salaam ca Karbala Yasid nag moom moo ngi nekkoon doomu Muawiya moo ngi nekkoon doomu Abu Sufyaan nag turam dëgg mooy Saxr ibnu Harb mu nekkoon turam dëgg Abu Sufyaan moo ngi nekk doomu Umayya moo ngi nekk doomu Xaddu Sams moo ngi nekk doomu Abdu Manaaf moo ngi nekk doomu Xusaya kon ñooñu ay mbokk lañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Muawiya ak papaam Abu Sufyaan ak yaayam Hind ñoo ngi jébbalu dugg ci lislaam ci jamono bi nga xamee ne ci la ñuy def fatu Makka Yasid nag nguur gi moo ngi ko jële woon ci papaam Muawiya maanaam ginnaaw bu papaam génnee àdduna moom Yasid moo ko wuutu nekk njiitu jullit yi nag boo ko déggee mooy président de la république jamono bi nga xam ne bépp jullit bu ne ci kaw suuf
yaay nekk kilifaam. papa Muawiya garaat boobu nag moo ngi ko jëlee woon ci xeex bu doxoon diggante moom ak Seydina Aliyu ibn Abi Talib. xeex boobu nag ñàkk déggoo moo ko waraloon ba ci lañ jëlee dogal ngir ki nga xam ne moom mooy Muawiya mu nekk njiit ci lislaam. waaye Muawiya nag garaat amoon na ko lu jiitu loolu ndax moo nekkoon njiit ci Saam, waaye Saam rek la yemoon nekkoon fa ab jaraaf, te jaraaf boobu mu fa nekkoon ki nga xam ne mooy Seydina Abubakar moo ko fa faloon. ginnaaw bu mu fa faloon frère am bi nga xam ne mooy Yasid bu mag mi mu tuddee Yasid bu ndaw doomam, Yasid boobu la fa faloon. bi Yasid génnee àdduna ca Dimiska ci la Abubakar wutal fa rakkam bi nga xam ne mooy Muawiya mooy papa Yasid bii. Muawiya boobu nag bi mu fa nekkee ba Abubakar génn àdduna ci la Omar ñëwee daal di ko fay bàyyi, moom itam toxalu ko bàyyi ko foofu mu nekk fa. bi Omar génnee àdduna Usmaan ñëw itam daal di ko fay bàyyi ba noppi joxaat ko yeneen garaat. ginnaaw bi nga xamee ne nag moom Muawiya mu ngi continuer di am garaat yooyu ba yàlla dogal nag ki nga xam ne mooy Seydina Aliyu ibn Abi Talib ñëw, ci la ko ay nitam yu ko jege wax ko moom Aliyu pour mu folli ki nga xam ne mooy Muawiya ca Saam ngir teg fa ki nga xam ne mooy Sahlu ibnu Hunayf. waaye waa Saam ak waa Dimisqa yëpp dañoo bañ ne Sahlu du fa ñëw, ki nga xam ne mooy Muawiya moom moo leen di jiite ndax moom lañ tàmm te itamit yàgg na ak ñoom ndax moom lañ gën a miin, ba loolu xawoon indi ay jafe-jafe.